bismillah asalaamualeykum gëj naa fi nag maa ngi ciy jégalu bu baax terewul gis naa seen taxawaay am ngeen jaaraama li waa ji naan chaque jour qu'on dort qu'on se réveille bref Sénégal moom soxlaatul sax qu'on dort qu'on se réveille mais qu'est-ce qui se passe dans ce pays à quoi joue le pouvoir loolu la ku nekk di laaj y a-t-il un capitaine dans la pirogue man de loolu lay laaj dañoo ne woon apaisement ñu gis ni ñu ngi woon ci yoonu jàmm sénégalais lépp lu mu am jàmm gënal ko ko président Macky Sall ne bokkuma ñëpp ne lii de lu baax la un pas vers l'apaisement ñu dem un siècle plus tard ñu lever barrières yi kër Sonko ñu ni beneen pas xel yi tàmbalee dal ba ñuy xalaat leneen li fi jot a xew nag sax dafa bari bi ma fi gëjee ak tey bakkan yi rot ci réew mi dafa bari di ci masawu askan bi yépp ak njabootu képp koo xam ne ñàkk na bakkanam ci accident yi fi jot a am li xew ci géej gi nag dootuma ci wax wala boog ma def ni ñëpp rek dans la langue de bois comme ça xol yëpp féex o ndeysaan ak ñoo am jom bëgg dundal seen njaboot moo tax ñu liggéey ba dajale xaalis jël ko jox borom gaal direction Barsax yàlla na leen yàlla bref en tout cas temps yi moom requin yi kontaan nañ ay barbecue sous-marin bref xaaral sama noppi balaa am sensibilité di jooya mais bon képp koo xam ne ñàkk nga sa bakkan ci accident yi yal na yàlla wàccee yërmandeem ci sa kaw may seen njaboot may ñu ñun askan bi xolu muñ yow yàlla yow yaa ñu leen dénkoon yow yàlla yow yaa leen jëlaat te nit nag loo ko bëgg-bëgg boromam gën la koo bëgg yal na leen suñu borom jéggal te yërëm leen te teeru leen ci àjjana yi gën a kawe ñoom de en tout cas kenn du ne dañoo xaru ndax alali àddina moo tax ma naan par où commencer xanaa bu bees Sonko voleur de portable man moom je dis bravo mais fii nag ngeen waroon tàmbalee benn bés maa ngi koy wax ci sama benn vidéo ma ne bu doon maa yor scénario bu war a tëj Sonko ba du bokk présidentiel du ma ko accuser viol dafa rëy torop pour quelqu'un de sa trempe ku toll ni Ousmane Sonko doo ko jiiñ lu ni toll képp koo ko wax dala naan non lii ma mënul nekk di ay caaxaan xanaa man mii sax nga xam ni kenn xamaguma su ma dugalee vidéo bu amee 100 vues sax ma bëgg comme man maa tàmbali di def attention comme man maa tàmbalee yaru di moytu lu bari di jéem a def lu baax alors massa ku tolli Sonko te doful donc viol moom day illogique dès le début man dama ne bu doon man maay bind scénario bi sàcc laa koy jiiñ sàcc pigeon sax nag laa doon xalaat mais en tout cas un truc tellement ridicule que koo ko wax dafay toog di ree su boobaa da ngay annoncé que ni Sonko dafa sàcc ginaar par exemple nit ñi toog di ree boo koy jëli ak ni ma xamee sénégalais ñoo lay accompagner ba këram di ree ubbil la bunt bi di ree jàpp ci loxom nànk teg ko ci loxo force de l'ordre yi di ree ba nañ koy jëlee yóbbu kaso nit ñi duñu réaliser li xew que une semaine après temps bi ñëpp di ko challenge nga def li ngay def gaaw jàllale mais nag il fallait commencer par là bref tey Sonko arrêté waat nañ ko mbirum téléphone bi moo xam naa ne day daanu loolu moo wax dëgg yàlla sax ni tient pas lu ñu ci jublu nag moo jar a laaj ndax bu ma dégloo ku mel ni Siré Sy daf may jox impression ni ku am information yu bari la ci li xew ci réew mi amaana mënul wax lépp donc dans une logique de retrait une logique d'apaisement dafay mel ni yoon la sax kon ñu jàpp Ousmane Sonko pour matériellement annuler décision bi ñu jëloon ci affaire Danguine serait-ce un mal pour un bien après 48 heures yi garde à vue bi war a durer ci lañ ciy mën a xam dara moo tax Siré nee na calme down pour le moment lii mën a xew moom ñaar képp la soit ñu libérer ko au plus tard lundi soit insister sur le fait que sàcckatu portable et je pense pas nag waaye wax dëgg yàlla loolu mënul nekk bu Sonko génnul lundi man je demanderai qui dirige le pays ndax dañoo nekk ci logique où quand le chat n'est pas là ndax bu nekkee lii yëpp c'est pour enfoncer Sonko et pas pour en terminer une bonne fois avec l'affaire Danguine Sarr man je me demanderai alors ndax président Macky Sall xam na li xew ci réew mi maa ngi koy laaj ci sama beneen chaîne français bi d'ailleurs képp ku mu intéressé rek mën ngaa dem ba foofu nga abonné fa da ngay rechercher Jadine TV français ay vidéo la comme fii nga xam ni ci kàllaamay Kocc la waaye foofu ci kàllaamay Molière dama ni woon su ma teyee 100 abonnés ma tàmbali di fa def ay vidéo régulièrement fii may bindee vidéo bii benn nit moo ci des pour mu mat 1000 abonnés daw leen gaaw foofu maa ngi naan ndax président dëgg-dëgg mooy chef suprême ndax président maanaam dina xam lépp ndax décision yépp moom moo koy jël ci laa jëlee exemple crépi Joe Biden kan moo ma mën a waatal ni waa ji mooy diriger la plus grande mafia du monde oups la plus grande puissance économique du monde laa bëgg a wax donc acte yi ñuy gis Sénégal te mu niru ak lu wute lool jëfinu ko bëgg jàmm bu dul un mal nécessaire ngir setal Sonko ci li ñu ko takkal ndax président Macky Sall xam na li xew ndax am na pouvoir bu doy ba mën a jël ndogal yi war ci kaw ñiy jël yenn décision yi
monsieur le président nous avons arrêté votre cauchemar. Ah oui lu mu def dafa sàcc téléphone mais Macky dina leen ne mais yéen da ngeen maa yàpp. En fait yéen man ngeen di tuutal boo leen jëlee sama adversaire bi gën a taxaw di ko jiñ seen affaire picc yi en fait du moom ngeen di yàq image am mais man ngeen di yàqal. Bref fii ñu ci toll nii daal man moom lenn laay jàpp li Siré Sy wax jar naa bàyyi xel en tout cas lenn fi mën a am après 48 heures yi Sonko dañ koy indiwaat nànk ba këram mu doonaat ki mu doonoon avant affaire u Dangin Sarr bi wa ilaa ñu jàpp ko tëj condamné loolu nag bu ko askan bi nangoo adieu Thomas Sankara adieu Ousmane Sonko te bu Sénégal ñàkkee Ousmane Sonko franchement képp ku mën a jël gaal génn réew mi def ko su boobaa abandonner le navire dafay dagan un avenir sombre laa fi gis avenir boo xam ne Khaliphone Sall dina fi nekk ministre de la communication Adji Dangin Sarr dina fi nekk ministre de la famille et du genre et plus tard dina fi nekk première dame bu maître El Hadj Diouf doone président li may wax nii nag ça peut faire sourire mais c'est très sérieux waxantuwuma scénario ngi nii boo xam ni bu Sénégal xoolee ba Sonko rëcc ko bilaay xaru mooy gën dund ci réew mii ndax su boobaa dëgg dootu fi am place man nag wootewu ma sànni xeer taal wala yàq du ma ko def personnellement donc du ma ko digal kenn waaye nag résistance moom bari na ay façon gëm naa sax nag ni loolu du am Sonko dina génnaat tout propre ñu teguwaat ci yoonu njub ay campagne yu neex mu ngi ñuy xaar Sénégal dina neex nekk ci jàmm ba ni ñuy eggee dimanche 25 février 2024 dina mel ni Sénégal dafa gagné coupe du monde bés boobu dina tax ba bés bu ñu gagné coupe du monde sax du saf kenn après ça nag bu ñu falee suñu président ak jàmm bu ñu xëy ci lundi bi rek di xool ndax Sénégal transformé wu na nekk Alaska bés bu Sonko jëlee réew mi nañ leen bàyyi xel ni ndox mu tuuru la fiy fekk an mbàq mooy des wala rootiwaat an mbàq nag ak lépp li muy àndal mooy indiwaat fi système bi nga xam ni moom la ñu xeex ci naka ànd ak dinosaure politique paléolithique gën a am doole mu jëlaat sunu réew jébbalaat ko France soit ñu rootiwaat nag mooy lu mel ni li Rwanda def exemple bi ci gën a ndaw mooy que ni ñoom ay francophone lañu woon comme ñun waaye léegi langue officielle bi sax soppeeku na léegi ñoom ay anglophone lañu Mali barki démb rek français nekkatu fa langue officielle ñii dañoo rootiwaat France yàq na Afrique yàqe tuur na sunu ndox faaw ñu rootiwaat donc bu Sonko doonee président na ku nekk indi dooleem ci mbir mi bu kenn xeeb jëf ju baax kenn waratul tëdd di nelaw di gént ay milliards jamonoy Ousmane Sonko mënul bokk ak jamono ji nga xam ni Sénégal dóor marto moo fi dox loolu tey moo tax dóorkat yu bari bañ ko mooy ñi nga xam ni mën nañ laa nax lekk sa xaalis ba noppi ne la demal fu la neex du mujj fenn ñooñu seeni mbir dootul dox liggéey jariñu moo fi am te ñu protéger ko nag surtout ndax ñoo ngi jëm ci jamono joo xam ni France dafay perte Afrique te perte na ko ba noppi sax nag waaye du bàyyee noonu réew mu mel ni Sénégal bu fi Sonko doone président nar a doxal li arrangé réew mi dinañ ko fexe jaxase ak askan bi loolu moo daloon Maam Wade ñu bari comprendre wuñ ko woon moom tamit entourage rek a ko manqué woon dem sax ba bloqué yenn mbir yi pour dund gi gën a metti te loolu su amee askan bi dafay mer sipp ko président bi loolu lañ fi jéem a def Mali ouvertement ci embargo bu ñu defee loolu Sonko balaa muy matal 1 an nga gis askan bi jug ci kawam il faudra que sénégalais yi ñu dal tubaab du bàyyee noonu te lu mu lot am na doole xeexaat ay at jaan boo daggee bopp ba sax moytul ba tey mën na laa màtt noonu nag la fa demee donc man de personnellement de lii laa ci mën day leen li mën a am ca kanam ñu war a taxaw nag fatt fépp boor yëpp Sénégal kat wéetul ci combat bi lii c'est un combat panafricain ñun ñëpp surtout colonie française yi ñun ñëpp a bëgg liberté naa ko yemale fii tey on verra naka la mbiri di évoluer ñu xam ndax kiy jël ay décision jàmm la bëgg ci réew mi wala mu tas moo ko ñor yàlla nañu yàlla sàmm te musal ñu ci njabootu dajjaal waaye nag yàlla bay sa tool à bon entendeur salaam